waa dialogue politique bi man li ma ci gis gàcce la dialogue politique bi li ci am gàcce la ndaxte modification yi nga xam moom la ñu wax ne moom la ñuy def muy L28 L29 pour mën a permettre ñaar ñi nga xam ne ñoom mënuñu woon a nekk candidat surtout muy Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom ñaar ñu bàyyi waat leen ñu nekk candidat loolu dil mënu koo gën a rëy beneen bi ñu ni ñoom article 57 bi jotuñ caa yegg maanaam laaluñu ko mais L28 ak L29 bi nga xam ne moo doon tere nit ñi ñoom ñu inscrire wala moo leen génnewoon ci liste électorale bi léegi dañ leen di delloo waat ñu ne kon léegi dialogue bi loolu jur na ko ñu ne kon léegi Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom léegi mën nañoo duggaat ci course bi Khalifa Sall nag nee woon na moom na bokk rek nu mu bokkee baax Karim Wade nag dégg naa ñu naan Karim Wade moom daa gagné ndaxte dañuy réviser waat procès ñi ñëw bëri tappale waa léegi révision procès ci àdduna bi boroom xam-xam yépp nangu nañ ni ci nekk yoon tëddee ci àdduna bi à chaque fois ci am réew ñu ne dañuy réviser ab procès c'est parce que dafa am lu yees lu ca am bu ca lu yees amul kenn mënu koo réviser waa léegi nañ ma wax procès Karim Wade man nag damay wax ne procès Karim Wade yàgg na maa wax ne man d'accorduma ci niñ ko defee maanaam CREI renversement de la charge de la preuve maanaam yow nee nañ da ngaa sàcc mais yow yaay andi preuve yi wane ne da ngaa sàcc non man boobu mosuma cee d'accord kon Karim Wade gëmoon naa ni neen ko àttee jaarul yoon loolu laa gëm ba tey ji waaye nag dañ koo àtte ba wax ni daa randal ay milliards Sénégal te j'en profite pour wax ni seen dialogue bi gis naa ci seen document final bi ñu ne léegi CREI yi dañ koy réformer déedéet réformer lan yéen ngeen jàpp ni tëj ko ci ngeen def fi njombe bu ne ci seen nguur yéen kay bàyyi leen ban àtte leen CREI yi ba pare ñuy doo ko soppi CREI yi kay kenn mënu koo soppi CREI yi kay bàyyi leen ko fi noonu rek CREI yi kay moom bàyyi leen ko fi noonu mu nekk une juridiction spéciale boo xam ni day jaay doole di def lu ko neex mun leen koo utiliser jaay ci doole ab candidat ba mënta nekk candidat 2019 ba pare ngeen taxaw yéen ba koo soppi avant ngeen di dem déedéet da ngeen di bàyyi ban àtte leen ci yéen it CREI yi kay foog ngeen jaar fa les dignitaires du régime du président Macky Sall fokk ñu jaar CREI yi ba pare ba ñoom ñu gis jafe-jafe yi am ci CREI yi ñuy doog a réformer CREI yi mais ci dialogue bi li ma gis ñu bind ko ñoom ci dialogue bi ne dañuy réformer la CREI yi man d'accorduma ci kooku tegul fenn loolu ay tappale donc la li nga xam ne moom moo am mooy bu ñu nee kon dañuy réviser procès wu Karim Wade mais révision procès bi lan moo ci bees parce que pour nga réviser procès day am lu bees ci procès bi nga ne kon léegi comme am na lu bees loo xam ne njuumte la lu ñu defoon ci procès bi léegi mën nañoo réviser procès bi léegi lan moo ci bees lan moo bees ci procès Karim Wade lu tax ñu war koo réviser lan parce que bu nit ñi jaawale que procès bi jaarul yoon taxul ñu réviser procès ba procès bu jaarul yoon taxul ñu réviser procès ba mais suñ nee daa am lu yees lu am ci procès bi bu boobaa loolu day jar ñu réviser procès bi mais lan moo yees ci procès bi lan moo fi nekk lu bees comme ne ko borom xam-xam yépp il y a plusieurs conditionnalités yu tax ñu mën a réviser un procès par exemple tey pour donner benn conditionnalité par exemple ñu jàppoon nit daan ko ci dara dem ba ca biir gis ne ab seexam ndeke lan ko jaawaleel daanoon ko léegi ñu ne kon njuumte lu rëy amoon na donc kooku day jar wax dëgg yàlla ñu àttewaat ko parce que daa am lu bees lu ci am mais loo xam ne amul dara lu ci bees ñu toog ba mu neex leen rek ñu ne non dañuy réviser procès bi voilà et puis suñ koy réviser waa réviser procès mooy léegi kon li mu bëgg lañ koy defal moom Karim Wade waa léegi booy réviser procès mooy day am procès bu bees waa léegi procès bu bees bu amee lan moo leen leer ci ni du ñu yokk sax daan yéen ko daanoon moom Karim Wade lan moo ci leer magistrat yéen jóg leen
bu dee dañ leen a gëmloo ni yéen bu ñu ko réviser rek mooy dañ koy defal li mu bëgg mooy kon ñi ngi salfaañe sunu justice su réew waruñu ko fowe ñoom ni ñuy wax révision procès Karim Wade day mel ni kon bu ñu delluwaatee defaat procès bi te man jàpp naa ne procès bi xajaatu fi d'ici les élections de 2024 procès bi xaju fi mais dañ ne ñoom léegi dañ koy réviser léegi bu ñu ko réviser mooy kon Karim Wade leen ko xañoon lépp loolu la ñuy teggi maanaam li ñu ko tuumaaloon lépp loolu la ñuy teggi loolu lañ déggoo ci dialogue politique bi ça veut dire que kon lañ ko doon tuumaal juge yi lañ doon def dañ leen ko def la woon que léegi dañuy woowaat yeneen juge ñu ñëw ni leen non la seen moroomu juge yi defoon yéen dindi leen ko mais yéen est-ce que nit ñi ngi xalaat justice Sénégal ni ñu koy foowee lii magistrat yi waru leen cee wax union des magistrats sénégalais ci li nga am moo tukkee ci dialogue politique yéen waru leen cee génn wax ci seen xalaat que léegi Karim Wade kon dañ koy yóbbuwaat jugé ko pour que lañ ko tuumaaloon lépp ñu teg ko kon ça veut dire que ña ko doon àtte dañ leen koo def loolu lañ doon def que dara jaaru ci woon yoon léegi dañuy ñëw dindi la nga xam moom la magistrat yooyu defoon yëpp parce que révision bi liñ ci jàpp ñoom mooy dañ koy soppiwaat luñ ca tuumaaloon Karim Wade ñu dindi ko mais yéen est-ce que ñi ngi déglu politiciens li ñuy wax mais c'est extrêmement grave loolu union des magistrats sénégalais yéen a war a gën a yéen a war a njëkk a taxaw ñaawlu loolu parce que loolu lu garaaw a garaaw la ñu war a taxaw ni léegi la nga xam ne moom la tribunal àtte woon Karim Wade kon lépp ci ay tappale lañ ko defe woon quoi mais loolu c'est insulter la magistrature sénégalaise c'est insulter notre justice ñu léegi nañ ko réviser dans quel sens bu ñu ko réviser léegi dañuy dem ne non lañ ko tegaloon yëpp kon magistrat ya ko doon def ci caaxaan lañ ko defoon boo koy réviser ça veut réviser un procès ça veut dire forcément que léegi dañuy dem daal di dindi lañ la tegoon lépp léegi teg la daane lu ñu la tegoon rek teggi nañ ko pour que léegi mënoo woon a nekk candidat léegi mën nga nekk candidat loolu mooy révision d'un procès non Sénégal li fiy xew amul benn réew bu mu xew journal boo xam ne mi ngi tudd toujours même journal bi muy Confidentiel Afrique boobu li mu wax gëm naa gis nga Macky Sall ak waa PDS dialogue bi liñ ci doon wut yëpp mooy lënkaloo ànd pour que 2024 ñu mën a ànd ci élection 2024 yi ci loolu lañ nekk parce que waa PDS ci tàppale rek lañ ne biñ demee ba élection législative ñëw ñu xam ne ñoom natt nañ seen bopp ci élection locale yi amuñu doole buñ demee élection législative duñ mën a am sax 10 députés ñu daal di dem ànd ak waa Yewwi Askan Wi pour bootu ci ginnaaw Yewwi Askan Wi tuddee ko système bootante département bu nekk am koo xam ne moom mooy boot moroomam ñu jox leen ñoom ay département yoo xam ne bu doon ñoom kese duñ ko gagné te Yewwi mënoon na koo gagné je donne l'exemple de Mbacké le département de Mbacké c'est-à-dire Touba ñëpp xam nañ ni Yewwi Askan Wi moom moo fa am doole Yewwi Askan Wi moo koy gagné parce que élection yoo ko jiitu muy élection locale ya Yewwi Askan Wi fa gagné moo gagné en tout cas au niveau du conseil départemental waaw léegi élection législative bi mu ñëwee waa PDS ñoom ñoo boot waa Yewwi Askan Wi loolu tam erreur la ci waa Yewwi Askan Wi parce que man damaa gëm ni mënoo gagné ab département ci élection locale ñëwaat ci élection législative nga ànd ak nit ngeen di bootante ku ci nekk fi mu ëpp doole morom ji boot fa morom ji yow nga ëpp ko doole Mbàkke ba noonu bàyyi mu boot la loolu c'était une erreur ba tax na député yan ca amee ñoom waa PDS tey jii ñu ngi taxaw di leen xeex ñoom waa Yewwi Askan député PDS yi nga xam si ci Yewwi Askan Wi lañ bootu woon ba nekk ay député au niveau du département de Mbacké c'est-à-dire à Touba soo leen xoolee ñoom ñëpp taxawaay bi ñu am actuellement mooy chargé opposition bi chargé Yewwi Askan Wi chargé Ousmane Sonko ci loolu lañ nekk suba ak ngoon kon foofu erreur la woon kon nag li nga xam ne moo am mooy PDS ak Macky Sall la ma leen yàgg a wax ni réeroowuñ ñoo ànd élection 2019 Ablaye Wade bi mu ñëwee ne taal leen carte yi xamul taxoon mu ne taal leen carte yi bi mu wàccee aéroport c'était pour que xale yi bañ a dem voté yi ànd ak moom ñi ànd ak moom bañ a dem voté ji te bu ñu voté wul Macky Sall la arrangé kon Ablaye Wade stratégie politique bi mu teg bi mu wàccee ci avion bi en 2019 ci élection yi bi muy waaj ñu mu ne bu leen dem voté ji parce que Macky Sall gagné na ba pare booba da doon xàllal yoon Macky Sall pour mu gagné parce que daa jàppoon ni bu keneen gagné ku dul Macky Sall du baax pour ñoom seen camp lii mooy dëgg PDS nag loolee mu nekkoon en 2019 jógu ci élection yii nu jëm 2024 PDS ñoo Macky Sall ñoo ànd
Karim Wade buggul la doon candidat 2024 il faut sénégalais xam ko. Karim Wade buggul nekk candidat 2024 du candidat. PDS dañ koy nala wala yenn sénégalais ak yenn militant PDS yi nga xamuñu lu xew. PDS du candidat 2024 le PDS soutient Macky Sall en 2024 ci loolu lañ nekk. dialogue politique bi wane na ko ñoom it ci ñi Macky Sall nar a mboot lañ bokk. parce que li tax ñu jàpp ne bu ñu jàppalee Macky Sall 2024 moo gën ci ñoom mooy comme xam nañ ni Karim Wade parewul moom bébé politique la ma nga toog Qatar ñu koy di naan meewu naaram. léegi ñoom danoo jàpp ni moom Karim Wade 2029 dina ñor politiquement dina ñor tuuti pour mën a nekk candidat loolu la waa PDS gëm. bu ko defee Macky Sall fàkkal leen yoon ñoom ci calcul boobu lañ nekk ñoom waa PDS. Karim Wade n'est pas candidat en 2024 lii mooy dëgg. yii yëpp ñuy wax waxi tappale la du ñu tas seeni voix ñoo ànd c'est le système bi ñoo ànd. aujourd'hui dialogue politique bi xam nga ñoo fa nekkoon waa système bi ñoom ñëpp ñoo tiit dem ànd parce que système bi suñ demee ba nar a ñàkk nguur gi dañuy àndaat. loolu moo am au niveau de la France gis nga la droite et la gauche en France suñu demee ba tiit ni le Front National dafa nar a gagné la droite et la gauche dañuy ànd. loolu moo am gisoo moo tax fu ñu demee France deuxième tour la gauche ak la droite ku ci dem élection deuxième tour ñoom ñaari camp yëpp dañuy ànd parce que ñoom ñaari camp yi ñoo bokk lépp en France c'est le même système. dañuy lënkaloo boole seen doole xeex le Front National loolu moo am en France. Sénégal gi tamit suñu demee ba système bi tiit ni dañoo nar a ñàkk nguur gi système bi nag boo koy wax da ngay jël parti yi nga xam ne depuis 1960 ñoo fi nekk di xëccoo nguur gi mu am alternance au sein du même camp maanaam seen biir ñoom neen ñoo xëccoo nguur gi depuis 1960 mooy Senghor ak ñi àndoon ak moom ak ñi doon xëccoog moom. Abdou Diouf ak ñi àndoon ak moom ak ñi doon xëccoog Abdou Diouf. Ablaye Wade ak ñi àndoon ak moom ak ñi doon xëccoog Ablaye Wade. Macky Sall ak ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ñooy wane ne ñooy xëccoog Macky Sall ñu ëpp ci ñoom ñooñu ñoo ànd tudd la système. nga xam ne ci système bi lañ leen nàmptale système boobu leen nàmptal nag bu ñu demee bañ tiit ne nar naa am nërmeelu parce que système boobu moo tardeel Sénégal système boobu moo fi nekk depuis 1960 nekkal fi France nekk un système impérialiste ici au Sénégal nga xam ni suñuy ñooñ lañ parce que ci ñun lañ bokk mais nekkaluñ ñu fi ñun nekkaluñ fi suñuy intérêt yi France lañ fi nekkal ak seeni intérêt yi bopp. système boobu nag nga xam ni depuis Senghor en passant par Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak ba ci Macky Sall tey ñoom ñoo ànd pour noot sénégalais yi ànd ak France ak ay alliés France di tibb seen alal seen zircon seen pétrole seen gaz seen xeetu mbell yi nekk ci seen suuf ak ci seen géej yépp jël entreprise yi ëpp doole dénk ko waa bitim réew ñu yoral leen réew ñu nekk fi dinu jaay doole système boobu suñ demee ba gis ne am na benn anti système aujourd'hui incarné par un jeune leader qui s'appelle Ousmane Sonko dañuy def tout pour éliminer ko ci loolu lañ nekk moo tax ñuy def tout pour éliminer Ousmane Sonko jaay ko doole pour Ousmane Sonko du mën a nekk candidat système boobu nag ñoo lënkaloo ñoom ñoo ànd système boobu Macky Sall ak waa PDS ñoo ci ànd kon benn groupe lañ amul benn changement seen biir